ma tàmbali nuyoo ñiy seetaan ak di déglu sénégalaiserie maanaam suñu mënin ayu bés bi nag dama ko jagleel ci xët bu njëkk bi mooy président Diomaye Faye dafa sol tenue li ñu naan camouflage te loolu moo jaaxal ñëpp tenue camouflage nag mooy li soldat si di sol suñu bëggee maase gàncax gi maanaam daal suñu nëbbatu léegi nag li ñu xaw a jaaxal mooy président Diomaye Faye dafa sol tenue de camouflage maanaam daal dafa solinu kuy nëbbatu pour gën a fésal li mu bëgg a def loolu nag moo ñu xaw a jaaxal mu fàttali ñu ne nag mës na fi am fukki at ci gannaaw bi fi amee ay coowu ndox boobu Macky Sall moo fi nekkoon Mimi Touré di premier ministre ñu gis leen daal ñoom tamit ñu sol tenue camouflage yuguri ba fa ndox ma nekk xaw ma lañ fa lijjanti daal mais mujj gi nit ñi liñ doon waxtaanee du problème mu ndox mi waaye colinu président bi léegi nag ñun foogoon nañ ne lu mel noonu dootuñ ko fekkee waaye daal 2024 2014 xaw ma la fi amoon 2024 nag ñu toog daal jékki-jékki gis président Bassirou Diomaye Faye daal génnee palais ba daal di sol camouflage mooy treillis militaire yooyu sol mbaxane bi sol rangers yi waaxu yi dëgër moom daal nee na mu ngi dem lijjanti ji ndox yi nekk ci yi toroxal doomu Sénégal yi fële ca penku dem na foofu ndox mi bare na bare boo xam ne yoon yëpp dañoo mujj yàqu moom daal hélicoptère la mujj yéeg daal di xool fi ndox mi nekk ak yooyu mujj na wàcc am na fu mu dem daal côté Kédougou yooyu daal di fa xaw a def discours nee na daal lenn daal lañ fa jëlee mooy ñooy liggéey ci wurus bi foofu orpailleurs yi nee nañ leen daal na dàkk ba ci kanam ndaxte ay waxi ndox ak yooyu man li ma ci jàngat mooy ñoom biñ leen fale mars 2024 ba ñu jox leen lenge yi avril 1er avril foog naa lañ leen jox lenge yi li naaw kon njëkk ndaxte soo ñëwee ci réew ñu loog la fal war nga duggaat ci dëkk bi nemmeeku waa Sénégal benn pour gërëm ak sant ñi nga xam ne ñoo la voteel ñaareel bi da ngay wër Sénégal ndax nga xam lan mooy seen tawat lan mooy seen jàmbat te sooy dem te nekk kilifa réew boobu da ngay ànd ak ay kàngam administrateurs yeeg techniciens yeeg mooy ay préfet ay gouverneur nga xam ne da ngay dem seeti kilifa yeeg seeti néew doole gi ne leen daal lan moo jàmp te mënul xaar rawatina nag xam nga mois d'avril soo ci tegee ñetti weer ca lay nawet bi di tàmbali ak wàllum mbay mi ca lay ñuy commencé nag di ji ak yooyu loolu moo waroon jiitu ci lii Bassirou Diomaye Faye waroon a def moom ak gouvernement mais ñoom bi ñu ne salaamaaleykum jël nañu avion bi fu ne ñu dem fa ci àddina dem nañu ay France ñaari yoon dem nañu seeti ay waa ñu nekk fii ay Guinée ki ay ñoo xam ne wax dëgg yàlla jotewu ñoom dara jàmpuloon ba ñu mën dem foofu di leen fa seet xanaa kay su doon sax am na lu ñu doon kii mënoon na ko yóbbante ci ministre des affaires étrangères wala ambassadeur ba ne leen daal ñun fi mu nekk nii ñu ngi doog a toog bëgg nañ saytu réew mi waaye yéen la ñuy njëkk seet balaa ñuy suñ seetee waa réew mi ba pare ba seet naka la ñuy jubloo ci nawet bi ci la ñuy doog a seet suñu dëkkandoo yi ay gànnaar ak ay yooyu suñ ko defoon de man gëm naa ne xëy na dina am yàq-yàq ndaxte ndox taw ren bi bare na waaye danañ ko teel a gàttandu ndaxte dafa am kuréel bu tudd OMVS boo xam ne ñoom loolu mooy seen liggéey ñoom ñoo fi tabax barrage yi ñoom ñooy natt ndox yi ñetti weer a ngi nii bi ñu ne nañu def ndànk kat ndaxte fii mu toll nii ndox mi bare na lool kon nag
su doon xëy na yàq-yàq bi mënuloon ñàkk waaye waroon nañ ko mën a teel a dànkaafu dimbali nit ñi ba ñu mën leen toxul balaa ndox mi di yegsi ci ñoom ak seen tool di yàqu defuñu loolu léegi li ci des mooy su ndox tuuroo an mbàq ci des loolu sax Bassirou Diomaye Faye moom jéem na ci kii man bi ma gën a jaaxal mooy ca boobu premier ministre bi mooy jëwriñ bu njëkk bi Ousmane Sonko moom amul leneen lu muy def lu dul dajale Dakar Arena ay ndawam di leen nettali moom jaar-jaaram 2021 ba daal ni mu naxanteeg nguur gi ba foqati ko ci loxo Macky Sall nee na nag li ma ci gën a jaaxal mooy kuy ñëw nag da nga indaale sa aadiya ndaxte ñoom dañoo soxla milliard ak lu topp pour mën a campagne gars yi daal dem nañu nee nañ cotiser nañ li ma jaaxal nag mooy ki nga xam ne mooy premier ministre bi ak président de la république su dee jàppale nañ ko ñoom am nañu ay fonds secret ay fonds politique lu raw ay milliards te loolu fonds politique kat laajuñ la ci leneen lu dul nga faj ci ay soxla te duñ la ci amul contrôle amul dara ma gëm ne nag ne su dee ñoom xanaa li ñu wax rek mooy bi leen Macky Sall di dox réew mi dërëm desatu fa ndaxte wax dëgg yàlla ku am ay fonds politique nga xam ne su la neexee jël sa avion yow ket wër àddina bi di faj ay soxlook yooyu war nga mën faj sa soxla bopp waaye loolu moom xam naa ne wax ji ñuy teg ci suuf la ba beneen yoon la fa jot a am nag mooy moom nettali na moom naka la naxee nguur gi ba war a mën a foqati ci loxo Macky Sall nee na daal yi mu fi doon defar yëpp ñuy naan dafa feebar ak ma ngay bëgg a dee ak yooyu yëpp ay naxee mbaay looloo tax nag xale yu bari génn xeex ba mu am ci nag juróom-ñetti fukki bakken yu ci rot dama xamul nag moom li muy nettali bi muy naan yooyu yëpp ay naxee mbaay lool ndax dafa fàtte ne ay wooteem moo génne xale yi ba ay bakken rot ci xam naa ne loolu nag dinañ ci mës a waxaat ci élection yi su élection yi passé léegi nag bi Ousmane Sonko di def kiyam bi ci Dakar Arena meetingam bi Bougane Gueye Dany nga xam ne temps yi moom moo gën a fës ci kujje gi moom dafa ànd ak délégation bu takku ne day yóbbu ndimbal ca ña nekk ñi tumuraanke fale ci côté penku réew mi moom nag bi mu demee ba ci yoon bi dafa taseeg takkader yi ñu ne ko fii mënoo fi jaar ndaxte président ma nga fa te moom daal affaire kaaraange président duñ ko kafe Bougane nag nee na leen moom loolu yoonam nekku ci damay jàll par force naka la mujjee dañ ko mujj téye bajame ko yóbbu ko garde à vue après ñu denc yóbbu ko ci kii juge bi ñu teg ko mandat de dépôt maanaam daal dañ koy denc ci kaso bi foog na àllarba bii di ñëw dañ koy àtte flagrant délit maanaam daal yow dañ la jàpp ci li nga doon toojee loolu tax na ñi mu àndal mooy waa sàmm sa kàddu di xam di ximi naan daal li du kii ñoom Barthélémy Dias fii ku nekk di xataraay ba mu des kenn nag muy Déthié Fall kat dafa jaaxal ay mbokkam nekkee moom li gaa yi di kërti yëpp moom day waxtaan guddeeg Ousmane Sonko moom daal dafa jékki-jékki rek ne salaamaaleykum man kat damay toxu jóge ci sàmm sa kàddu dem jàppale Ousmane Sonko nit ñaa ngi werante nag naan lii ndax naka la ko mënee moom daal yoonam nekku ci nee na daal day dem fekki Ousmane Sonko ay bés bi nag moom xam naa ne xaw na jax ndaxte ca fan yooyu la ci Amadou Ba profité ne salaamaaleykum moom tamit daal di woote waxtaan ak nit ñi nee na daal moom lekkul lu ko lewul yor na dëkk bi yorin bu rafet chiffre yi maanaam li ñu leen tuumaal naan liñ fi génnee taxawul ak yooyu weddi na ko moom ba pare nag mu teg ci ne ndax Ousmane Sonko daf ko tëkku ne comme léegi Amadou Ba daal am na fitu commencé di wax ñoom naan nañu tase ñu taaj leen teesante ku nekk wax li mu xam mu ne ko kon nag nangu naa ko
saa yoo bëggee rek ak foo ko bëggee ñu defee ko noonu. ba nit ñi naan fii moom dëkk bi dina xumb waa CNRA maanaam kuréel bi nga xam ne moom mooy saytu affaire télévision yeeg yooyu ne leen lii moom bi mu fi jib ndaxte kon day mel ni dañuy boddeku ci ñaari candidats yi fekk ñeent fukk ak benn lañu. li ma ci jaaxal mooy ñaari yëf benn bi mooy su dee Ousmane Sonko ak Amadou Ba dañu jàpp ne war nañu tase ku nekk wax sa kanamu moroom fan nga jëmee réew mi mën na bañ a nekk loo xam ne télévision ak rajo yi dañ koy fekke kon CNRA ci man dugg na ci lu yoonam nekkul. beneen bi ma jaaxal mooy ak kii nekk fi mu nekk ni kii yilif CNRA Mamadou Oumar Ndiaye moom 88 moo doon rédacteur en chef Sopi bu Ablaye Wade 88 ci liñ doon gën a jàmbat mooy waa kër Ablaye Wade yi mooy face à face diggante Ablaye Wade ak Abdou Diouf waa PS parti socialiste ca boobu ñoo ne Abdou Diouf kii moo la ëpp pexe moo la dàq wax avocat la moo la dàq lay soo ciy dugg benn voyage la lay def fexe nañ daal ba face à face boobu musul am. léegi nag man li ma jaaxal mooy diggante 88 ak 2024 Mamadou Oumar Ndiaye de bi doon woote 88 ay face à face mooy mbërëm Ablaye Wade ak Abdou Diouf nee na daal bu fi kenn face à face ci kanamam. ba tey baax na léegi nag bi ci gën a neex mooy Barthélémy Diaz nag moom nee na dafay buruxlu ci wax ji nee na nag moom nañ face à face waaye nañ ko làkk ci ay nasaraan yu weex tàll. xam naa nag li ma gën a gëm mooy jàpp ne ay nasaraanu Ousmane Sonko su ci wecc xam naa nag da koy tàppaas noonu ma teg fi wax ji ba beneen yoon.